Bismillahirrahmanirrahim. Uma jéema kañ te bàkk Seex Abdul Karim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu ñaanalee sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général kullu murit yàlla suñu borom guddal fanam yokk ak wéram ñi ngi ziyaar ñëpp di leen yëgal bés bu mag bu ñuy faral di amal bés bi nag ñoo ngi koy amal bu ñu màggalee ba ca ñaareel bi fan ba ñoo ngi koy amale Touba Daaru Minam cant googi lee nag bitigu galas la ñu koy amale am ngontu lay doon soppey sëriñ Moussa Sey Tuxfatu yi muy soppeem yi nekk Touba ñoo ko organisé di ci soxla teewaayu jullit yëpp muy góor mbaa muy jigéen mag ak ndaw ren nag seen cant googi lee ñoo ngi ko tuddee Cheikh Fall mu sëriñ Bas mu sëriñ Fallu Mbàkke dara jaale ko jëwriñ Basloo ñoo ngi ci soxla teewaayu ñëpp ñoo ngi ci woo waa groupe WhatsApp bu mag boobi lay di soppey sëriñ Moussa Sey yi féete Ndakaaru bàyyiwuñu kenn jël nuyoo beegu woote bi teg ko ci loxoy jëwriñ Mara Mbooj mu jottalil nu ko ci ñëpp nag bés bi nag bu ñu xëyee daañu fa amal njàngum alxuraan bu ñu demee ba ca ngoon ga daañu amal njàngum xasida ci anam bu yaatu ak bernde sëriñ Moussa Sey Tuxfatu mooy mujje boobi le bés incha allahu rabbi na ca ñëpp bàyyi xel bu ñu màggalee ba ca ñaareel bi fan ba lay doon ñoo ngi koy amale Touba Daaru Minam butigu galas soppey sëriñ Moussa Sey Tuxfatu yi féete ci diiwaanu Touba ñoo organisé mile ngont di cant gu mag rafet jikko waral mu bare ay xame magal gi la leen di xibaar yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa ziyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi man Serigne Moussa Sey maa ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di leen fàttali li nga xam ne ñoo ko bokk muy waa kër Serigne Moussa Sey Touba ñi nga xam ne dañ may defal ab bés fële ca Touba buñ màggalee ba mu am ba ci ginnaaw su bëgg fee ca Touba Daaru Minam bi tuggu galas ñu ngi koy fàttali mbokk jullit yëpp ak am di jàmm yeeg soppe yëpp incha allah rabbi ñu teewee ko incha allah jërë ngeen